asalaamaaleykum askan bi seetaan Star TV mbokk yi dal leen si jàmm fii waat si kër gi ñu dellusiwaat ak yéen ci beneen alarba ñu sant yàlla bu baax a baax bu ñu may kàttan pour ñu war a dellusiwaat ak yéen ci beneen programme mu leeral mbokk yi di seen programme askan bi programme boo xam ne lépp li nga xam ne nag jàpp nañ ne mu ngi leen dem ci réew Gambia dinañ ko teg fii ci table su ko defee ñu waxtaane ko leeral ko ak yéen xam ngeen nag alarba bu nekk bu ñu fi ñëwee tamit dañuy sekk programme bi ak ay nit ñi nga xam ne ay doomi Gambia la ñuy doon ñi nga xam ne dañ jàpp ne ñooñu daal am nañ baat ci réew mi waaye tamit ñoom tamit am nañ wàlla ci doxalinu réew Gambia ba tax na semaine bu nekk tamit dañuy seet li nga xam ne jàpp ne moom moo nekk ci kayit yi wala moom moo nekk ci penc mi wala li nga xam ne daanaka ci mbedd mi nit ñaa ngi koy waxtaanee ñu ngi koy coowoo ñu teg ko ci taabal su ko defee ñu faram-fàcce ko bokk ko askanu réew mi ba tax na ci loolu tey dinañ ci dalal ki nga xam ne moom mooy honorable Demba Ali Jaw mi nga xam ne former ministre la woon waaye si kanam incha allah dina waxtaan ak askan wi réew mi ma sekk ko nag ak nga xam ne moom mooy kaw subaa ji semaine bu nekk damay ànd ak moom ma nuyu ko waaye tamit di nuyu képp koo xam ne tey jii yaa ngi ñooy toppa ci télévision bi moo xam nga toog sa kër dañu seetaan wala boog nga koy seetaane ci li nga xam ne nag moom mooy ci internet bi mooy ci Facebook bi ñu ngi sant gërëm gaay bu baax baax ci ànd bu ñuy ànd ak ñun saa yu nekk wat na ci waxtu bi bu jotee kon bu ko defee rek damay nuyu kaw su baay ji bàyyi ko mu nuyu ak askanu réew mi kaw su nuyu naa la jërëjëf sëñ Omar Tunkara fay naa la bu bëree bëri di nuyu tamit askan bi nga xamante ne ñoom ñoo safoo programme bi di leeral fii ci Star TV dalal tamit ki nga xamante ne moom mooy suñ gan bi di honorable Jawo comme ni ma ko dee waxee moom it suñ ñëwee ci li nga xam ne moom mooy wàllu tas xibaar def na ci jaloore bu yaatoo yaatu kon nag di nuyu nañ la honorable jërëjëf Kawsu su ko defee di ñu ngi lay jërëjëf Omar ak jërëjëf Kawsu kontaan naa trop pour teewee ci seen programme bu am fayda bi nii programme bi daal gis naa ne ñu bëri dañ ko dee déglu man naa dee dégga ñu bëri ñuy dee wax man sama bopp sax amin week bu nekkat naa dee fexe déglu seetaan programme bi daal jërëjëf DA nag moom moo nekk former minister of information communication infrastructure ci réew Gambia waaye it moom it taskati xibaar la woon last week nag kaw su dala nañ fi taskati xibaar ñu sekkoon ak moom programme bi mu tànga lool ñu yaakaar ne nag xëy na this week du mel noonu comme nu meloon last week parce que démb ñu ngi dalal honorable Madi Cissé boo den dinañ waxtaane mbokk yi ñaari mbir waaye bokk na si mooy affaire yi TRRC report bi nga xam ne mu ngi génn te ñu ngi ko teg ci table bi moom kii di président Adama Barrow xam ngeen ne bu ñu koy àggee jamono jooju fekk na ne affaire yi campagne ba mu ngi tàngoon jiir jamono jooju nag président bi mu ngi woon ci campagne yu métti pour mun a delluwaat faluwaat yàlla def nag mu falu parce que Gambian si ëpp doole si ñoom dañoo jël seen carte jokko ko pour mu jiite waa réew mi si ñaareeli mandat ba tax na nag TRRC report bi àggee nañ ko mu nekk report boo xam ne ay at nag lañ ko doon liggéey ci réew Gambia président bi ci boppam ci ay kàddoom mu ne moom moo nekk di architect of the commission maanaam moom moo nekk ki nga xam ne moom mooy ndey mi la mi ki sos commission bi commission bi nag def nañ seen warugal def nañ seen liggéey léegi tënk nañ ko yëpp àggee nañ ko président mu mel ni léegi dañuy xaar nguur gi ak cabinet pour ñu def si seen i doxalin waaye loolu balaa muy jot dafa am ay buntu yi nga xam ne foofu la muy jaar tey nag ñu fas yéene waxtaanee loolu ak am nag moom mooy honorable ministre bi nag su ko defee ñu andi ci ay yaatal parce que moom ci boppam dañuy gis ne dañ koy topp te léegi dafa am ay mbir yu bari nga xam ne daf ko dee faral di bind ci réew mi ni muy doxee ba ci TRRC report bi nga xam ne moom la génne ak li nga xam ne moom moo ci nekk xalaatam honorable génne nañ TRRC report bi yóbbu nañ ko ci président bi gars def nañ seen liggéey ba pare Gambian si yàgg nañoo xaar kayit boobu noonu amoon na jamono yi nga xam ne dañ ne woon dañ koy yóbbu di ko fooma su jamono jooju nag Gambian si di ko xaar naan dafa war a gaaw mu dem ginnaaw bu mu demee ba ñu teg ko ci loxo président bi ba pare yow lan moo nekkoon sa réaction général yi lan moo nekkoon sa réaction si loolu jërëjëf Omar waaw général yi dafa mel ni Gambian si welcome nañ report bi parce que report bi dafa xaw a comprehensive trop dafa mel ni daal def nañ jéego bu bari ci report bi pare ni nga ko waxee rek ñëpp a nga séntu woon report bi ñu ngi ko doon xaar daal so léegi report bi submit nañ ko te di président according to law président bi am na at least 6 months pour war a génne white paper pour white paper mooy lii wone ne lii nii lañ ko implémenté daal report bi so léegi 1 month lañ amoon pour war a publicize report bi léegi def nañ loolu nit ñi ñu bëri daanaka ñëpp gis nañ lan la report bi omba gis nañ ko daal so léegi des na ci implementation bi nag dafa mel ni government bi am nañ 6 months léegi fu mu nekk nii 5 months a ci des pour ñu war a génne white paper bi mooy wone naka lañ ko mën a implémenter daal naka lañ ko doxalee report bi so ñëpp a ngi séntu loolu
noonu la daal. so generally ndax am nga yaakaar ne TRRC report bi li daloon yeneen report yi du ko dal maanaam Janneh commission bu mu génnee gis nañ flow si nga xam ne moom moo si am draft commission draft constitution bi bu mu paree moom itamit am na jafe-jafe bi nga xam ne dal na ko ci National Assembly bi ndax foo nga ne TRRC report bi tamit fi yooyu jaaroon moom itamit du fa jaar ba nga xam ne yaakaar bu Gambian si amoon ci ne moom itamit dinañ ko doxaat su ko defee victime si nga xam ne dañoo toogoon yàgga toog di xaar pour yoon àtte leen ak kii ñi def jëf yu ñaaw seen mbokk yi ndax foo nga ne report boobu tamit du jaar foofu. waaw gis nga yaakaar naa nguur gi ak ñëpp Gambien si yëpp jàngee nañ ci li xewoon. ci Janneh commission bi. waaye nag liñ lay wax ne su ndobin ree sa maam soo gisee lu ñuul da nga xaw a tiit daal soo dafa mel ni Gambien su bëri xaw nañoo skeptical ndax government bi pare wu ñoo jaarale TRRC report bi fi ñu jaarale woon Janneh commission because Janneh commission report bi gis nañ ne am na ñu seppi woon foofu noonu recommendation yi Janneh commission bi yëpp implementuñ ko am na ñu seppi xam ne ñooñu boolewuñ leen ci àll ak yoo noonu pare benn tey am na daal lu xaw a lëndëm ci Janneh commission bi parce que ñëpp doon sentu ne government bi nañ wax ñaata lañ réalise ci report bi ak assets ya Jammeh yi ñu waxoon ne nguur gi na ko nguur gi take over ndax jaay nañ ko suñ ko jaayee ñaata lañ ci am ak yooyu noonu am na yu bari benn tey ñu mu ngi lendam ci Janneh commission report bi waaye nag nit ñi yaakaar nañ ne ni ma ko waxee rek ñëpp jàngee nañ ci Janneh commission bi nguur gi si boppam sax gis nañ ni leen nit ñi ŋaañeewoon daal niñ doxalee Janneh commission bi yaakaar nañ nañ ko jéem a bañ daal pour loolu xew ci TRRC report bi loolu lañ yaakaar daal yaakaar nañ nañ ko implémenter di leeta Kawsu Janneh commission report bi TRRC report bi président Barrow teg na ci loxoom askan bi gis nañ report bi ci boppam lan la contain ak ñi nga xam ne ñoom lañ ne ñoom ñoo nekk perpetrators yi waaye ndax political yi loolu dina allow président Adama Barrow soo xoolee situation yi Gambie tey nu mu mel ndax loolu dina allow président Barrow pour mu mun koy implement ba nga xam ne li daloon yenn report yi du dal report bi la. waaw Omar absolutely ndax lu ko daloon yu daloon yeneen commission yi in fact yéen a ngi tudda benn bàyyi benn yéen a ngi tudda li nga xam ne moom mooy Janneh commission bi but before di Janneh commission am na benn commission bi nga xam ne moom moo xewoon mooy di Faraba commission gis nañ di outcome position paper recommendation bi position bi nga xamante ne moom la nguur jël ak jéego yi nga xamante ne yooyu la doxal uutee naag li nga xamante ne moom mooy di recommendation and therefore loolu lu moo wonee rek mooy ne nguur bi nga xamante ne moom mooy ki ko jiite di président Adama Barrow naam coalition government la woon waaye soo faat nañ ne recommendation si nga xamante ne seen jamono lañ ko jàllale through commissions jamono bi nga xamante ne moom lañ ko jàllale doxalañ ko bii nii moo si desoon waaye si jeexitale li nga xamante ne moom mooy seen mandat bi lañ ko jàllale parce que almost li nga xamante ne moom mooy décembre loolu novembre jamono boobu am na li nga xamante ne moom la politiciens yi taloon du uuteeg li nga xamante ne moom mooy commission bi but honorable Diaw am na li nga xam ne moom mooy wax na ko te lu am solo la mooy ne am na li nga xam ne moom la Gambien yi di séntu ci li nga xamante ne moom mooy TRRC bi am na li ñoo séntu ci nguur ci li nga xamante ne moom mooy lan mooy nekk seen position paper waaye suñ ko méngalee ak li fi xewoon man de ku mel ni man du ma si séntu lu bari lu tax ma wax loolu mooy suñ xoolee di previous commissions xaalis yi réew mi lañ ci dugal not directly but li nga xamante ne moom mooy xaalis su jógee dafaa jóg ci turi ñi nga xamante ne ñoom ñooy doomi réew mi commission suñ fi sampa yëpp dañ ko sampa pour li nga xam ne moom mooy doomi réew mi kon dafa am li nga xamante ne moom mooy liñ see séntu te TRRC bi dafa am kàddu yi nga xamante ne yu am solo yi nga xamante ne moom moo si nekk gannaaw seen slogan bi di never again dafa am li nga xamante ne moom mooy compensation bi mooy truth reconciliation and reparation kon da ngaa gis ne dëgg bi dañ ko war a xam te loolu noonu suñ ko xoolee mooy warut a nekk dëgg bi nga xamante ne dëgg bu tëddeewul njaaxanaay la dëgg bu war a tëddee njaaxanaay la war a doon du nekk treatment of kumba bu am dee ak kumba bu amul. kon yow da nga gëm ne kumba bu am dee ak bu amul dee am na si TRRC bi. the fact of the matter is Gambien yi ñëpp xam nañ regardless of yow lan mu nekk yow sa bugga Gambien yi xam nañ ne TRRC bi tëddeewutoon njaaxanaay lu tax ma wax loolu mooy. su fekkee ne yow dafa am li nga xamante ne parce que TRRC bi is an act of parliament 2017 lañ dugal loi bi ci néegi député yi ne nañ dooleel li nga xamante ne moom mooy commission buy ñëw saytu jaar-jaar yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon xool li nga xamante ne moom mooy nit ñi nga xam ne ñoom ñoo amoon jafe-jafe ci nguur gu fi nekkoon waaye mënuloo xool jafe-jafe nit ñi nga xamante ne ñoom ñooy luñ jànkuwanteel te xooluloo li nga xamante ne moom mooy lan moo waral jafe-jafe yooyu noonu an loolu noonu so far so good nit ñi gisuñ ko te suñ ne dëgga dafa war a tëddee njaaxanaay and loolu moo tax angale ñu ne ko ne truth waaye unfortunately man si suma jàngat
at benn time dama demoon ba ma ni dafa mel ni commission bi dafa am li nga xamante ne moom mooy luñ gëm te loolu lañ bëgg a nit ñi ñu ñëw ñu testify on that line ne ñoom lii lañ gëm ku testify si loolu ñu ne wax nga lu neex réew mi yow wax nga li nga xam ne moom mooy jaar yoon ku waxut lu méngoo ak ñoom li nga xamante ne moom mooy liñ bëgg a dégga ñu ne yow loo wax loolu noonu ñu duñ la dee jox that treatment te loolu noonu respectuñ loolu dama dee joxe référence ma ne Gambia moo roon rek si réewi der yu ñuul yu mujjee def commission lañ bokka South Africa amoon nañ li nga xamante ne moom mooy seen reconciliation bi nga xam ne def nañ ko bu kii nii ñëwee into office Nelson Mandela loraange yu ñooñu noonu jaar Gambia jaaruñ si kootaan bi Ghana fii nga xamante ne si benn West African country bi lañ nekka di leet J.J. Rawlings bara moo gaañu def na li nga xamante ne foguma si taarix man jàngee naa ko wala dégg naa ko fenn fi nga xam ne def na ko rey na former président rey na ay George waaye naka lañ def mooy dañ xool li nga xam ne moom mooy digga teg ko ci digga jël li nga xamante ne moom mooy réparation jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñu ko war a jox di ndàmpaay asi li nga xamante ne moom mooy di outcome mu nekk li nga xam ne moom mooy réconciliation loolu moo jur Ghana buñ gis tey so man dama yaakaaroon ne similar thing lañ waroon a am te mun naa am dinañ ci toolu waaye bëgg naa yéen ñu bàyyi waaw wax nga foofu lu am solo honorable foog nga ne yow si sa gis-gis si TRRC bi ban component of TRRC nga foog ne moom moo gën a am solo ndax ñëw testify la testimony si mooy wax dëgg bi ndax reparations bi la wala reconciliation bi ban nga foog ne dëgg-dëgg mooy component bi nga xam ne dëgg-dëgg baax na si askanu réew Gambia waaw ci man fu naa ne ñetti yëpp am nañ solo ñetti yëpp amin mooy dëgg bi mooy dëgg bi justice xam nga justice dafa weeru ci dëgg bi balaa ngaa mën a def justice foo nga am dëgg bi dëgg bu weer keng et pare reconciliation bi also important na trop parce que xam nga dafa mel ni dafa am lu bëri li jaaroon ci ci dëkk bi daal soo diggante nit ñi ak yoon so foo ñu reconciliation dafa important then réparation bi am na ñu xam ne loolu nañ ci bu baax a baax soo ñooñu pour jox leen ndàmpaay daal boobu important na man ci suma wàlla daal foo naa ne ñetti side yëpp important ñëpp am doole daal. but some Gambians ñu ngi wan ne soo xoolee commissioners yi lañ leen fay. ak tey nga compare ko ak reparation si nga xam ne moom la gars yi nekk di jox victimes yi di nga gis ne commissionnaires yi sax within this short period liñ njëriñoo moo ëpp foofu sax victimes si nga xam ne am na ñeneen ñi nga xam ne dañ toog ay at ñu ngi dunda jafe-jafe boobu ba léegi am na ñoo xam ne ñu ngi toog di aar reparation si yooyu pour ñu dimbale leen ba léegi ndimbal àggagut si ñooñu si gàttal daal commissionnaires yi li ñu am ci commission bi njëriñu commission bi sax li ko tax a jox seen bopp sax ñooñu mënuñoo am loolu. waaw loolu dëgg la benn tey am na ñu xam ne victime lañ waaye jotaguñ seen réparation nii am na ñu xam ne jot nañ ko waaye liñ jot lu tuuti la waaye nag loolu xëy na doo ko mën a blâmer TRRC bi parce que TRRC bi amuñ xaalis dañ leen war a jox xaalis soo ñu ne government 50 millions lañ leen joxoon. promise leen beneen 50 millions waaye benn tey benn 50 millions boobu rek lañ amagu ci 50 millions boobu lañ jël nag doxalee ko seen yeneen réparation ba pare am na ñu xam ne loru woon nañ ci yónnee woon nañ leen ci biti ci 50 millions boobu noonu pour ñu faj leen ak yoon noonu li des ci xaalis boobu noonu ci lañ door di fay nit ñi foo naa ne ay 10% ak yoon noonu lañ joxagum ñi jot a jox am na ñu xam ne jotaguñ dara sax soo loolu mais ne doo ko mën a blâmer TRRC bi daal yaakaar naa nguur gee step in joxe xaalis. if par exemple tey yow soo nekkoon président bi ndax after bi nga gisee report bi ba pare ndax di nga ko implement. of course man feel naa ne daal report bi dañ ko war a implement to the letter dañ ko war a implement to the letter parce que definitely nit ñi yelloo nañ pour ñu implement report bi to the letter even though ni ko kaw su waxee rek am na yenn yi ci xaw a ñuul daal ci testimony si ak yoo noonu waaye benn tey dégg bi feeñ na daal am na dégg bu fi feeñ bu baax a baax definitely so yaakaar naa government bi dañ war a fexe daal implement report bi. Kawsu foog la ne implement report bi na xaw a jafe tuuti because am na ñoo xam ne may leen pour gars yi ñëw wax am ñoo xam ne comme ni nga doon wax léegi rek dafa mel ni TRRC bi dafa am li gars yi góom dañ bëgg a ku ñëw testify nga wax si line boobu soo waxut si line boobu dafa mel ni yow bëgg ñoo ànd ak yow mu mel ni dafa am ñoo xam ne dañ leen xañ di opportunité pour gars yi ñëw toog wax am ñoo xam ne dañ leen may opportunité pour gars yi ñëw toog wax te si kaw loolu am na ñoo xam ne def nañ recommendation si nga xam ne dañ leen teg daan yi métti te ñooñu gëm ne they are not fair to them te loolu tamit dafa nekk mbir boo xam ne ñu war a jàpp ne kon suñ ko war a implement especially on those people dinañ xaw a on fair tuuti. waaw mooy li ma doon wax si dooreen bi parce que gis nga dafa am yi nga xamante ne yooyu la ñu war a mun a bàyyi xel Gambia dafa toll woon si situation bi nga xamante ne almost every family is a victim. du ma ne every individual waaye almost every family was a victim. soo tolloo si situation boobu noonu lan nga war a mun a def mooy slogan bi moo waroon na nekk li nga xamante ne moom mooy suñ driving force mooy never again pour loolu mu bañ a xew kuñ lor ak ki nga xamante ne moom moo lor waroon nga mun a asi ñoom ñëpp ñu ñëw
dinaa tudda ñaar ñi I don't know ndax dina leen neex but I just want to use this opportunity pour mention ki nga xamante ne moom mooy ku mel ni Samsidine Sarr ku mel ni li nga xam ne moom mooy Rambo Jatta Rambo si opposition bi la nekkoon amul lu mu jànkuwantewul along the line su shifté from li nga xamante ne moom mooy si opposition bu mu nekkoon mu ñëw si di seen nguur bi nga xamante ne ñoom ñoo doon def ñaawteef yooyu noonu wala ñoom lañ tuumal let me use the right word because amagut benn competent court of law bu wax ne ñoom ñoo ko def ay nit ñoo ñëw joxe seen seede ñi nga xamante ne ñoom lañ ko tuumal muy ñëw di bokk ci political party boobu noonu waaye loolu génnew di fak ne Rambo was affected understand so ñu mel noonu suñ bindee ne war nañoo bëgg nañoo ñëw wax war nga leen a jox opportunité bi ñu wax ku mel ni ki nga xamante ne moom mooy Sam Sarr gis nañ recommendation bi lu mu wane si moom te kooku noonu bind na ne bëgg naa ñëw wax joxuloo ko opportunité pour mu ñëw wax kon dafa mel ni dëgg bi yëpp feeñ ak nuñ ko munti interpréter kooku noonu fekk waxul li ci moom ba léegi am na li nga xamante ne yow mënuloo koo wax li ci nekk ci moom parce que yow loo def is one side of the story kenn moo wax ne Sam def na lii nii wala keneen ñëw naan ne Rambo def na lii nii oyal ñooñu noonu fekk leer na ne recommendation bi dina leen dal oo parce que am na nit ñi nga xamante ne dañ leen asi pour man ñooñu noonu seen présence foofu noonu seen testimony foofu noonu gisuma relevance bu mu asi parce que nit ku ñëw ne dañ ko dafa tuumal ne nit ki dafa daanu si mooy bu ñu egsee si di issue of rape dafa tëddoog yow déedéet dafa wax ak yow déedéet waaye dafa def lii nii ak lii ñi nga xamante ne ñoom ñoo nii moo tax bu ma ooloo ma daw sëñ bi loolu meekul sens xam nga dafa am yi nga xamante ne nañ ko wax rek tam nekk a dëgg for the interest of the Gambia parce que tey ji am na ñu gën a loro ñooñu noonu te doomi réew mi lañ aussi biir réew mi fii nii lañ ko loroo lañ loroo te responsabilité TRRC la pour mu meeg ni loolu ñu teg ko jaaral ñëpp jàngee si man am na naw ndam bi nga xamante ne dama ko dee jox TRRC dama ne li nga xamante ne moom lañ doon joxoñ baaraami tuuma réew mi ne former président wala former government bi def nañ li nit yi ñëw toog ne man bokkoon naa si ndam la bu TRRC bi am fu njaar ñu jaajëfal leen si loolu parce que su truth reconciliation and reparation bi amutoon ku mel ni something Oya li mu wax ñëpp a ko dégga Esa what is the name again the former number 2 of the council Sana Sabali Bayro Sabali bu mu ñëwee lu mu wax ñun ñëpp a ko dégga Edward Singate bu mu ñëwee lu mu wax ñun ñëpp a ko dégga loolu bunta bi nga xamante ne Gambien si dañu yàggoon na toog for so many years ñuy ko rumors waaye kenn amutoon kenn amutoon information bu doy bi nga xamante ne nit ñemewoon naa ñëw taxaw ne waaw de am na wala ci laa bokkoon léegi du baax boobu noonu TRRC bi moo ko asi waaye su fekkee ne dem nañ bañ bugg a gis di truth dafa war a nekk di whole truth pour mu mun a am li nga xamante ne moom mooy a comprehensive recommendation pour ñu mun a am li nga xamante ne moom mooy an everlasting reparation bi nga xamante ne ak reconciliation bi nga xam ne dafaa dox si nit ñi junja nañ ci li nga xamante ne moom mooy wàllu payoor bi mooy ndàmpaay bi nga xam ne jox nañ ko nit ñi dinaa ne nguur moom moo si war a mun a yëngatu TRRC seen mandate def nañ ko mooy ne liñ leen jox si loolu lañ spend te ñoom si seen own assessment dafa am li nga xamante ne moom lañ gisoon ne moom moo gënoon a am solo mooy ne ñi nga xamante ne loru nañ te ba léegi am nañ room pour dem faju ji ñu jox ñu dem faju ji waaye maa ngi ñaan National Assembly bi tamit ñu gestu ndax lim bu ñu wax ne moom lañ fa dugal loolu lañ fa dugal because xam nga leena moo nekk si Gambie ak most of the developing countries fu nit ñi di dee am na ñeneen ñu see buggat njëriñ so loolu noonu dafa war a nekk jamono bi nga xamante ne nañ ko war a jël value for money nañ ko xool na li nga xamante ne moom mooy suñ National Assembly di ñu xoolal yooyu noonu tey jii suñ ne Kawsu Baaji for exemple loro na yóbbu nañ ko Dakar pour dem faju ji ñu ne spend nañ ay nangami million si moom nañ xool li nga xamante ne moom mooy li nga xam ne moom mooy di requisite receipts ndax lu ñu wax ne loolu la loolu su jaree li nga xamante ne moom mooy findings dañ dem gestu waaye mënuñoo moo ne dugal nañ lii nii yëpp ci li nga xamante ne moom mooy faj bi nga nangu ko pour man dafa am yi nga xam ne dafa tey xel. yeah man d'accord naa yow foofu noonu dañ I mean because it's a public money la dañ ko war a audit dañ war a audit up to the last but ñu xam exactly liñ claim ne noonu lañ spend nañ ko ak leneen loo wax also about pile naa ne ñi xam ne dañ leen adversely mention balaa ñu doon di def any recommendation about punishing them dañ leen waroon a jox di chance loolu definitely that's a fact. So you nga ne kon TRRC bi have been very unfair to people like Rambo and especially to Samsidine Sarr. Well I xam ban criteria guy use pour war bañ leen a jox the opportunity or joxuñ leen opportunity pour ñu wax waaye yaakaar naa daal balaa ngaa def any sanctions against anybody who is adversely mentioned definitely feel naa le war na ko jox opportunity. Because I don't think it makes any sense for example pour nga facilitate the arrival of witnesses from overseas
nga andi la réew Gambia nga faciliter fu gaay di dëkka ba pare when you have somebody around here koo xam ne mu ngi dëkka fii ci bureau mi du la cost benn butut pour mu ñëw rek mu witness ba pare bindoon na pare naa wax I don't think ne it was so fair to him ne def ne loolu àddina de ba pare def ko dat well foo na yaakaar naa because lii tuuma rek la I mean xëy na affaire yi dafa mujj ji ci court bi so in that case definitely foo naa ne am nañu very strong case pour argue it and I think foog na loolu dina am influence in the decision that the president is going to take because the president find out ne am na ñoo xam ne mayoon leen di opportunity pour gars yi wax ku mel ni for exemple Sam Sarr dafa jàppale président Barrow si campagne boobu noonu da ba ñu re-elect ko so su dee président bi dafa war a jël décision yaakaar na probably some of those things lapses yooyu mun naa influence décision bu moo jël well it's all possible waaye daal yaakaar naa ne daal président Barrow dina avoid façon yooyu pour gis ne kii Sam Sarr dimbali na ma ci lifin yi soo xaaral ñu seppi ko ci affaire yi foo naa ne amin mun nañoo jéem a implement li gars yi de waaye Sam am na right also pour dem ci court bi pour clear boppam that's the thing I mean I think that's the last resort daal. Talking about for example Sana nañ Sam let's look at kii Sana Sabally moom tamit keesam Sabally dégg la dafa toocoo dafa rey ay nit loolu wax na ko ci TRRC bi but in another way around moom tamit dafa nekkoon victime because dafa am mbir yu bari nga xam ne dañ ko def in his case tey lan la nit bu na def soo doon implement report bi tey lan ngay def ci well man in my own case definitely bu dee ne bokka nga ci torturasi no matter how what else happened afterwards to you I mean deserve any reparation that's what I think definitely su dee ne torture nga ba admit nga ne torture nga nit ñi like in the case of Sana am nañu bëri dee nañ I mean he's partly responsible for it so gisuma any reason lu tax ñu war a jox Sana any kind of reparations of course you can sympathize with him for being tortured at the end of the day but I don't think he deserves any reparations whatsoever. Cause lan nga doon def the case of Sana tocco na fine rayo na admit na ko ñëw na admit loolu toog si TRRC bi admit ne moom moo defoon li moom moo def lii loolu gàmmen si bari rafetlu ko but then in another way round moom tamit defoon nañ ko lu garaaw loo xam ne bu mu ko waxee gàmmen si bari loolu dafa tooyloon seen xol lan nga doon def in his case. waaw dëgg man in fact boobu dinaa fa nangutoo ak li nga xam ne moom lañ gis si recommendation bi mooy ne ñi nga xamante ne benn time perpetrators lañ mooy jëfkat lañ woon su ñëwee loolu jëfkat bu loolu la rek foofu lañ koo xoolee dañ ko masaw coono si jafe-jafe bi nga xamante ne jànkuwante na ko waaye pour man mënumaa dëgëral ne dañ war a ekkati ndàmpaay jox ko parce que already moom bi nga xamante ne moom mooy moom doon lor ñooñu noonu am nañ jafe-jafe te am nañ families so tey ji loolu noonu luñ ko waroon a jox suñ jëlee loolu jox ko si famille ñooñu loolu moo doon gën a xel pour man but lenn tamit li nga xamante ne war nañ koo mun a bàyyi xel ci waala boobu mooy ne man nangu naa di issue of li nga xam ne moom mooy réparation ne war naa dox the issue of justice mooy war nañ koo mun a am parce que nañ xool slogan bi si boppam lu mu wax never again gis nga loi bu amul duma duñ ko dee respect tey jii ñi nga xamante ne moom mooy ñi ñu war a duma nañ leen duma in either all situations lu mu si munti doon parce que dama gëmut li nga xamante ne moom mooy life for life amul benn solution but tey jii su fekkee kaw su def na ñaawteef ñu jóg ñu asi recommendation bi nga xamante ne tey let me go to exactly lu xew li nga xamante ne moom moo xew ci di den NIA now SIS for example seen directeur bi ñu ne moom bokkoon na ci li nga xamante ne moom mooy ñu doon def tooco yi ñëw na benn jamono ñu ne dafa pent foofu noonu ñu tuddee ko tamper evidence waaw ñu ne because dafa tamper evidence nañ ko bañ a téye li nga xamante ne moom mooy public office for 10 years pour man loolu is outrageous because nañ def gëstu yu wér ñu xool li nga xamante ne moom mooy to what degree gis nga mbir bu nekkat dafa war a toolu ak value diine loolu la ñu wax loi loolu la ñu wax tey jii man su ma sàccee mobile waruñ maa dóori ko sàcca laptop nañ ma dóori ko sàcca mobile ñu xam ne mobile la sàcca ku sàcca bitakola ñu dóori ko sàcca bitakola and life goes on so nañ xool all those issues ñu segment ko into li nga xamante ne moom mooy di degree of crimes ak li nga xamante ne moom mooy di magnitude of offenses yi nga xamante ne loolu lañ leen tuumal because léegi ni tuuma rek la but lu gën a am solo mooy nguur because lii nii utee na ak economic crimes TRRC du Jaane commission it was mainly economic crimes lii nii crimes yi nga xam ne dafa am a lot lu moo def ak li nga xam ne moom mooy integrity nit ki probably for life but dafa am li moo def si family nit ñooñu noonu so balaa government di jël a position na government jàngataat li nga xamante ne moom mooy all the recommendations parce que gannaaw report bi dafa am recommendations yi nga xam ne moom lañ binda report bi nañ ko jàngat lu tax ñu recommend X ak lu tax ñu bañ a recommend Y bara government di jénnee li nga xamante ne moom mooy seen white paper parce que mun naa boole Gambians bi but mun naa divide Gambians yi probably for another generation
TRRC bi suñ bàyyee xel beginning bi ñu bëri bara TRRC bi di door dañ ne woon nguur gi deful dara bu TRRC bi demee ba door bañ commencé di déglu li nga xam ne moom mooy public hearings nit ñi dañ amatoon benn confidence bi nga xam ne am nañ ko si nguur gi so it is at the discretion of li nga xamante ne moom mooy nguur gi sant yàlla dinaa ne it's a continuation lu tax ma ne dinaa ne it's a continuation is the same president though in a different capacity mooy jamono boobu coalition ñoo ko taana léegi independent li nga xam ne moom mooy political party bi ñoom ñoo ko taana with li nga xam ne moom mooy coalition waaye benn nit ki la comme ni mu waxee ne TRRC moom aci tegam la na bàyyi xel li nga xamante ne moom mooy di future bu TRRC recommendation bi mun a jur mun naa wallu Gambia ñu nekk benn forever waaye mun naa jógee koo fii tamit mu dividaat nit ñi into other lines because benn affaire moo xew jamono boobu nit ñi dañ toogee woon si seen naxar waaye ñu bëri xamaluñ leen léegi dafa am ñi nga xamante ne ay nomba tànka lañ ay kilifa lañ si seen kër yi ay kilifa lañ si seen gox yi day ñëw génnee secret bi nga xamante ne probablement seen jabar yi sax xamuñ ko woon wala seen jëkkër yi sax xamuñ ko léegi su ñëwee ñu wax loolu noonu indi li nga xam ne moom mooy public domain mu nekk everywhere dafa am li ñoo séntu si nguur dafa am li nga xamante ne moom la ñoo séntu si biir réew mi kon nguur suy make décision na calculer ñooñu ñëpp ñooñu seen élégi njaboot ak li nga xamante ne moom mooy élégi réew mi. waaye kaw su am na benn wax boobu dafa am solo honorable mu ne benn nit ki la mooy benn nit bu fi nekkoon déema te waxoon nga fi gannaaw ne amoon nañ fi Faraba commission bi. Faraba commission bu mu amee am na recommendation su gars yi def ba léegi gisuñ ko. jaane commission bi dégg la du affaire yi crime affaire économique crime rek la waaye am na ñi nga xam ne dañ leen fa tuddoon te ñooñu some of them were working in government ba léegi am na ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi liggéey si nguur te ba léegi nguur dalul seen kaw président bi si boppam cawut gars yi te taxut am na si recommendation si ñooñu dañ ci war na bokka bon ndax du di seen passing again ndax du benn waa ji moo fa nekk again koo xam ne moom moo du mooy woon Faraba commission bi moom moo xawoon a du mooy tamit jaane commission bi ndax du seen passing tamit moom mooy du mooy waa TRRC report bi si ñenn ñi nga xam ne dañ ko jege te di liggéey ak moom waaw mun naa am because ni ko kaw su waxee rek bu njëkk ba the last 5 years coalition government la woon coalition government nag dafa xaw a naxari affaire parce que fu nga jéem a satisfy different factions waaye fu mu nekk nii président Barrow dañ ko elect on his own personal capacity even though parti am bi am na yeneen parti yi ko toppa waaye benn tey ñooñu loolu du coalition loolu alliance rek la ñooñu dañ ko fekk si rek pour dimbale ko waaye he is the one elected and he is elected in the name of the NPP so léegi dafa mel ni léegi la gën a am doole léegi la gën a am sañ-sañ pour def dara implement dara daal so foofu la ko nit ñi di xaaree daal. comme affaire doole bi la ñu wax su dee président bi sañ naa du muy ñi nga xam ne dañ ko jege di ko dimbale xam nga moo taxoon ñu doon wax foofu affaire yi par exemple di case of Sam Sarr openly dafa support président Adama Barrow ci campagne am bi te loolu ñëpp yëg nañ ko boo den président Barrow mu ngi liggéey ak ñenn ñi nga xam ne ñoom tamit dafa am fu ñu leen limoon si yenn commission yi ñu leen limoon te ba léegi ñu ngi xool public office par exemple tey TRRC bi lim nañ tamit Ousmane Sow moom moo jiite SAS ndax ñii président Barrow soo xoolee record sami ak jaar-jaaram ak li fi xewoon demba ndax dina sañ a doxal recommendation yi TRRC bi si kaw ñi nga xam ne dañ leen tudda wala loolu la fi nit ñi séentoo ci moom daal loolu la def na li yaakaar naa ne li ma ne jàngee na ci commission yi passé yi xam ne ñaaka nañu implement commission ci ni mu waree soo léegi comme que nit ñi séentu nañ bi yoon dina ko def differently so yaakaar naa daal dina ko implement man noonu laa ko gisee daal goo ma ne dina bugga naka nit ñi gis ne am na ñu ko supportoon ku mel ni Sam Sarr for example during election living campaign am bi supportoon na ko mbaate mu ngi amee the minister of interior mu ngi ci government or the SAS director so because of ñooñu mu ñàkk a implement TRRC report bi mu wax ci ñooñu I don't think he would go that far man yaakaaruma ko daal. considéré ne demba nguur bu fi nekkoon nguuri APRC la woon te li ñu nekk di wax nii yëpp daanaka si jamono nguuri APRC lañ ko defoon président Barrow ànd na ak APRC def laa ñoom ak alliance si élection bi passé mu ànd ak ñoom mu am ndam even doo xam ne after former président bi dafa ñàkk a d'accord ak ànd ak parti bi dem ànd ak moom si élection bi waaye taxul parti bi ànd nañ ak moom te léegi gars yi win nañ gis nañ ne opposition si ñi gaay tudda daanaka si nguur bu fi nekkoon démba lañ tudda ndax président bi loolu tamit du bokka si influence yi nga xam ne daf koy am ci décision bu mooy make especially regarding APRC ak ñi bokkoon si ñoom. waaw ñun ñëpp seetlu lañ ne ci njëlbeen nga bi APRC di bokk ak NPP
loolu lañ seen taxawaay mooy woon pour advice ko daal bu mu implement TRRC report bi waaye bi mu demee ci ba mu yàgga gis nañ li xew diggante APRC bu Fabakary Tombong Jatta ak président Yaya Jammeh himself so dafa mel ni amoon na a big rift between two of them so léegi ñii dafa mel ni Yaya lañ doon di defend all the time waaye because situation bi change na léegi mun na am na xëy na de duñ ci xaw a sawar daal léegi pour war a defend gars yi dafa war a Yaya Jammeh lu mu beddee ko ne léegi du ànd ak Barrow loolu jox na Barrow sañ-sañ bi wala doole bi léegi pour noonu laa ko gisee daal noonu laa ko gisee léegi daal dafa mel ni gën naa am doole pour implement whatever li recommend against Yaya Jammeh nga xam ne gars yi APRC ñi fa nekk duñ ci def noise bu bari daal noonu laa ko gisee. Kawsu ndax foog nga ne président Barrow dina implement that recommendation of Ousmane Sonko not holding public office for 10 years. Well, ndax dina ko implement wala du ko implement loolu su ma ko waree wax léegi. non sa xalaat laa wax. but pour man. ndax yow gis nga président Barrow di implement that recommendation. waaw non dëgg pour man fooguma ne li nga xamante ne moom mooy luñ ko tuuma war nañ ko mun a aaye pour mu hold public office for 10 years because xam nga sometimes tamit dañoo xool li nga xamante ne waxuñ ne nañ factor di word di second R bi nga xamante ne moom mooy nekk si TRRC bi mooy reconciliation bi because gis nga kooku. No, I will not say dafa am a family but nañ xool the magnitude of li nga xamante ne moom mooy luñ ko tuuma waxuñ ne dafa dóor waxuñ ne dafa faat waxuñ dafa def li ñu ne dafa dem pintaat li nga xamante ne moom mooy di den NIA now SIS fuñ ooyee Bambadinka so ñoom ñu ne loolu noonu dafa nuba maanaam dafa am yi nga xamante ne moom mooy ay sendre yu ñu si waroon a. am na deret ak ay chaîne yi fa nekkoon yi gars yi war a bëgg a. so nañ fàttale ko de li nga xamante ne moom mooy investigation bi demoon na béréb boobu nataal na foofu. so dafa am yi nga xamante ne tamit xam nga we need to be honest to Gambians yi nga xamante ne they are not preview amuñ opportunity pour am some of the information yi nga xamante ne ñun am nañ ko su fekkoon ne immediately before li nga xam ne moom mooy investigation bi di door lañ ñëw cover all those things ba gars amuñ anywhere fi nga xamante ne loolu lañ doon mun a depend on because even si kanami court lu ñoo wax da ngaa ase li nga xamante ne moom mooy substantial evidence mun naa nekk li nga xamante ne moom mooy nettali mun naa nekk nataal mun naa nekk li nga xamante ne moom mooy vidéo mun naa nekk audio fortunately am nañ nit ñi nga xamante ne they were victims ñoom nañ testify nañ ñoom si ban façon ngi place liñ leen dugal fu ñu ooyee Bambadinka ñunu most of them or some of them are still living am na investigation bi nga xamante ne nit ñi def nañ ko dem nañ foofu noonu it's obvious ne kuy investiguer war ngaa jël nataal because loolu moom investigation fu nekk si jamono bii nii noonu la dee demee in fact léegi dem nañ bi yoon li nga xamante ne moom mooy di jël les pictures waaye dañoo make lifin in li nga xamante ne moom mooy short videos ñu script ko loolu noonu ban njëriñ la moo am mooy ne ëllëg ak si biir dinañ ko war a mun a denca pour nit ñi war see mun a jàngi so yooyu dafa nekk mbir yi nga xamante ne war nañ koo mun a xool ñu bàyyi ko xel bu baax so su fekkee ne pent na foofu nañ xool li nga xamante ne moom mooy di current Bambadinka naka la mel di den Bambadinka naka la meloon ñu xool ndax loolu noonu war nañoo mun a aaye xam nga man leen laa de wax if you do putting up laws or recommendations assume if it were you don't assume even if it were your family member de assume if it were you ndax soo committed something because ndax daf ko def man déglu naa moom testimonium bi mu ne moom bi mu koo def defut ko pour recommander li nga xamante ne moom mooy outcome bi pour nuba and then everybody agrees ne nguur gi bu mu ñëwee dafa am like tent bi nga xamante ne léegi nii ñu ngi ko use State House I keep saying that the tent had been mentioned si Jammeh commission ñu ngi tuumal Yaya Jammeh ne jël na si xaalis bi nga xamante ne daf ko obtain not lawfully why is the state using the tent why will you prosecute me for what you are using xam nga dafa am yi nga xamante ne but in this case for example knowing that Ousmane Sow state agent la intelligence agent for that matter te moo xam na intelligence evidence yi nga xam ne moom la gaa de sola ñoom seen liggéey daanaka yëpp dem nañu ne si evidence daanaka mën nañ ko fay tënka that fag ne intelligence bu ñu wax foofu that word intelligence fooguloo woon ne moom si boppam waroon naa mën a xam ne even su nekkul sax ñi den start investigation sax jamono dina ñëw nguur seen boppa dina sola place bi pour jéem koy seet li fi xewoon jaar comme xelam rek war na koo mën a may ne nguur dina sola fii ëllëg being an intelligent officer honorable mais ma joxe exemple bii nii lan remember ne nguur gi bu mu ñëwee dafa bëri yi nga xamante daf ko stop sëñ bi let's go back to what happens at the Act 22 Act 22 is just a monument it doesn't symbolize anything about Jammeh apart from the revolution and you like it or not mënuloo génnee a revolution bi in the history of the Gambia. Did they wait for the commission to recommend pour ñu génnee bagage yooyu? No, they never did.
they thought what was fitting mooy ne pour ñu génnee those symbols yi nga xamante ne they call them to be like affecting li nga xamante ne moom mooy the human psychology ñu remove it. Will they charge the people that remove those I don't know how would you even call them, whether they are statues or whatsoever? They are statues, of course. That were at the how do they call it? At 22? No, because they did it with a motive. Anyway, NIA, definitely it was a crime scene, whatever the case. So whether Usman so deliberately pour bury evidence or not, it's not very obvious. Why man Gurgila wara blame that because from the word go be changes the America, then you want to declare NIA a crime scene. It was a crime scene. Can interfere with it. In fact, then you want to halga is seal that place until when the TRRC is ready with it. Definitely man Gurgila cannot blame. No, but Usman so also intentionally like or not, I'm not sure about it. Anyway. But Usman so being an intelligence officer. Absolutely. It's a very important place. Exactly. I mean, it's evidence. But is that also enough? Taking photos of the place is not enough, for investigators I'm not do fancy photographs. Yeah. Why you not lot I doing Usman so you are ban for 10 years. Lot is another. Yeah, well that's another thing, yeah. Li joxewut recommendation ba fi kenn dem ngeen joxewut recommendation because I know very well ne Mr. Sow jëlewut loolu si poste boppam mu def no dépense bi si nguur la war a jógee understand so xam nga sometimes buñ dee victimize like what they call so you are saying government dañ contribute si tamper evidence well you calling that tampering of evidence the first thing mooy dañ ko waroon a seal gis nga crime scene lack of foresight la man noonu laa gisee daal the first thing li ñoo def mooy dañoo njëkk a seal li nga xamante ne moom mooy crime scene exactly pour ñoom ñu mun a def seen investigation waaye in as much as ñu ngi allow nit ñi continuer di dem foofu noonu ñëw it's obvious ne in one way or the other nit ñi must do it either intentionally or not te xam nga lu gën a métti mooy George pour wax ne lii bu mu ko doon def daf ko def ak éegi parce que sëñ bi loolu diggante xol la te nag yàlla rek moo ñu gën a jege suñ buumi xol waaye gannaaw moom keneen ku nekk mun naa fee toog def dara ba pare may la teyuma ko pour yow nga def sa gestu ba mu wane ne dama ko def intentionally only God knows so yooyu noonu pour man dama nangu ne ñooñu noonu for that nanga ko teg duma ñu wax ko sax mu fay a certain fine and then we move on waaye tey jii soo ne kooku noonu du xool li nga xamante ne moom mooy public office with all information bi nga xamante ne am na ko with all li nga xamante ne moom la réew yi Gambia spend pour build capacity to the level bu mu nekk how much is the Gambia losing compared to li nga xamante ne moom mooy Mr. Sow li moo lose because you need to build the capacity of another person pour mu nekk foofu noonu waxuma necessary he is the only one who can handle that but how much xaalis ak resources la réew mi spend si Mr. Sow ak ñeneen ñu mel ni moom ndax dinañ pare pour ñaaka loolu noonu si li nga xamante ne negligence laa ko mën a tuddee because suñ sa seeloon di environment kenn du doon am access pour dugg ni kon tey si situation bu nekk duñ ko doon wax. Yeah. But then 10 years, Honorable, 10 years is what everybody is talking about. Tampering with that, just that evidence, lolu warta tahbe guy ñuko wara recommend for 10 years that Walter hold public office. Well, that's it's a debatable issue anyway. I mean, because it's a very, very important evidence we destroy for Funonu. Whether intentionally or not, it's not very obvious. But again, 10 years is definitely quite a long time. Whether, deserve that kind of punishment is another issue altogether. The same thing applies to Yankuba Sonko. Yankuba Sonko, the Minister of Interior, Mohamed Aymiram, dafa cover up the killings of the West African migrants. But then, some of these people, to the to recommendations while they are still holding public office ndax foog nga ne loolu gàcce la si nguur gi wala gàcce la si ñoom wala loolu si boppam sax dafa jaar ndax bu ñu leen tuddee rek ñoom dañu war na abale rek paagagum seen bagage. Well, man bu doon ne man la definitely man maa nekkoon ci to the guy even though I will still go and contest the feel na ne maybe na dem court contest ko when the time comes waaye suñ ma tuddee ci façon yi nii naa able daal du ma xaar nguur gi wax ma ne génnal naa doon able naa doon génna then follow justice at the end of the day probably su dee ne situation white paper bi génna na I can go to court and try to clear my name waaye the very fact ne tudde nañ la ci façon yi nii man daal bu doon ne man la definitely naa doon génna naa doon bàyyi daal. Because you think so? non dëgg nag gis nga dafa am yi nga xamante ne Gambia dañ war a adopt that culture unfortunately amuñ di culture of either resign. waaw waaye dëgg waxtu dafa jot because xam nga lu ma dee wax mais ne dafa am yi nga xamante ne it's emotional yow sa bopp yow rek yaa mun a advice sa bopp in that situation tey jii suñ ma tuddee si mbir man xam naa ndax def naa ko wala defuma with or without li nga xamante ne moom mooy evidence exactly te dafa am yi nga xamante ne mooy Mr. Sow mënut a wax ne peinture foofu noonu defaraat na fa intention bi moom moo xam but for the fact ne def na ko te loolu lañ ko tuuma
current ministre bi nga xamante ne moom mooy amee wàllu biir réew mi di interior luñ ko tuuma mun naa wax ne because most of them loolu laa gis ñuy wax mooy the then environment mooy situation bi moo leen yóbboo si luñ nekkoon waaye sa conscience moo la wartoon na mun a may ngay continuer di staff si office boobu noonu ngay dem di ñëw yaa ngay use li nga xamante ne moom mooy state resource tem leer la ne yow si luñ la tudda am nga ci loxo ndax yaa ko def wala defuloo ko waaye taxa nga ci so for the foog ne taxa nga ci sa xaati maanaam conscience si kàllaamay angale waroon na laa mun a may nga abaleegum gis nañ ko fi si Faraba incident bi di den interior minister loolu la def buñ ko tuddee ndax moom la wala du moom ak IGP bi di only thing li munoon def waa ak IGP di only thing li munoon def mooy mu abale and loolu soo ko defee mooy dafa allow li nga xamante ne moom mooy di investigations mu gën a run smoothly it's just like tey su nit jiitee office kaw soo amay bi sa boor su nit defee jiite office mu def crime dafa am li nga xamante ne loolu lañ dee def léegi-léegi pour investigation bi mu toll si yenn level dañ la dee jox nga dem leave with salary so in this situation bul xaar ñu jox la ko yow abaleel dangaa wane ne man suma bopp góom naa ne justice bi dafa war a jaar te dafa war a jaar si yoon bu smooth ñëw soo abalee ëllëg whatever the outcome is nguur su la soxlaatee dina la oo waaye sa consent si boppam sax dina wane ne bu ma toll woon si diggante man dama abale ñu def rek ak si biir kenn du ñëw ñu naan la ne da nga tampa with evidence o da nga def lii ak lii so yooyu moom seen xelaat seen xaatir moo leen ko war a may waaye however man gëm naa ne fukki at moom digga dafa bari parce que I mean duma dafa war a tolloo crime. Honorable again Essa Faal bu mu jógee taxaw still si TRRC bi dañuy dese balaa ñëw Roma foofu Essa Faal bu mu jógee taxaw ne dafay ut président yaa juróon na coow gaa ñu ne dafa jeopardize process yi TRRC bi si boppam den ci biir loolu tamit gis naa Sam Sarr sax recently mu ngi post mu ne Essa Faal bu muy launch party bi political wilam dafa wane ne moom before UDP supporter la woon daf doon support United Democratic Party bi bu moo nekk booy ba balaa moo sos li nga xam ne nag moom moo di party so fooguloo ne comme some of those things mun na still influence the mind of the president su buggee implement the recommendations of the TRRC report ëllëg si biir. non man gisewuma ko noonu daal fil naa ne well Essa Faal dañ ko jëloon pour mu jël specific job mooy lead counsel bi te bi ma bàyyi fekk jeexal na completely moom side officer des na ci commissionership because commissioners are responsible for the report and they were compiling the report and eventually they handed over the report so Essa Faal amu ci yoon man gisuma ko daal mënoon naa nekk UDP supporter at whatever stage of his life which was his right I mean it was his constitutional right pour support any party of his choice even bi mu nekkee TRRC sax mënoon naa feeñ ne maa ngi support this party or that party it has absolutely nothing to do with his job so man definitely man gisuma taxaw Essa Faal bi has got anything to do with the TRRC report. Kawsu rumors am na ci Gambia ne even Lamin J Cissé mi nga xam ne moom moo nekk chairman bi ci boppam sax moom tamit soo xoolee setup bi si boppam setup bi TRRC bi ba si lead council bi ba si Lamin J Cissé ñu leen tànnee yëpp ñi leen tànn ñu ne ñooñu si UDP la gaa bokkoon te ñooñu leen tànn xool nag Adama Barrow président Barrow digganteem ak UDP nu mel tey jii su war na implement TRRC report bi foogu loolu yëpp dafay nekk loo xam ne dafay xaw a dox tuuti si xelam bi. no waruta affect anything si xelam bi because xam nga mbir su xewee da ngaa xool lan mooy def di root causes ban nguur moo samp TRRC nguuri coalition ban political party moo si gënoon na first United Democratic Party la kon it's obvious ne loolu suñ ko waxee ne waa UDP ñoo ko tànn loolu jarut sa débat because xam nga li xew muy nguur googu noonu UDP dañ si amoon influence bu takku so ndax ñoom ñoo ko tànn wala duñ ko tànn ñan ñoo ko tànn doomi réew mi lañ man loolu laa gëm ñan ñoo ko dooleel ndawal néegi député réew mi ñoo ko dooleel leena moom xal naa ko uute ak honorable si wàllu ki nga xamante ne moom mooy Essa Faal mooy ne TRRC ak bi si boppam dafa wane ne jamono bi nga xamante ne yaa ngi def liggéey TRRC su fekkee dem nga ba nga am li nga xamante ne moom mooy influence bi nga xamante ne yaakaar nga ne am na ko ci yow te dina am li nga xamante ne moom mooy mun na koo xejamal ci sa doxalin si wàllu TRRC bi yow da nga war a bàyyi te the same thing moo de applicable to all the other commissions. Essa Faal si oon kàddoom mu ne bara papaam di gaañu mooy waajuram bu góor dem na mu won ko ne bëggoon naa taxaw saako ji nga xamante ne moom mooy place président si te kooku noonu jox na ko blessing maanaam gërëm na ko bara kooku di gaañu te ñun ñëpp xam nañ ne bu papaam di gaañu time boobu mu ngi def li nga xamante ne moom mooy public hearing bi kon jamono boobu noonu la waroon a resign mooy di same thing luñ nekk di wàññil gis nga nit sa conscience moo la war a guide parce que su fekkee ne yow leer na ne tey jii ñii liñ sampa
yow bugga nga ci dara te yow jamono bi nga xamante ne am nga ko waxuma ne jamono buñ ko doon tuumal am na ko waaye moom si li mu wax man si loolu lay sukkandiku mu ne bara waajuram bu góor di gaañu moom dem na si kooku noonu mu jox ko blessing si on kaddu Essa Faal vidéo si are everywhere kon su fekkee ni loolu am na jamono boobu noonu conscience am daf ko waroon a mën a may moo tax man bu ma fa jógee ma commencé di sukkandiku ma ne suñ sukkandikoo si Essa Faal li mu wax ñu sukkandiku li nga xamante ne gis nañ ko si benn jamono si TRRC bi am na ñi nga xamante ne ñu ngi doon ñëw di jéem a def seen bopp ay jàmbaar di def président Adama Barrow ne moom moo nekkoon tapet di wax ne bu ñu demee yu di fi nga xam ne moom mooy këri Ousseynou Dabo dafa daw laaxoo si fii daw loolu ban relevance la am tuddi TRRC no relevance kon man dinaa sukkandiku si loolu kon suñ gisee Essa Faal mu jàllale loolu noonu mooy dafa bëggoon a discrédit li nga xamante ne moom mooy Adama Barrow pour moom mu nekk ki nga xamante ne moom mooy jàmbaar benn li nga xamante ne moom mooy niñ ko dee bàkkee ne bu ñëpp noppee moom moo fi waxoon ma ne déedéet waxut dañ ko waxloo xam nga ñaari mbir dafa wax ki xëy wax ne da nga war a wax ak ki ñu waxloo ne waxal doo leen benn kon jamono boobu noonu su fekkee mun nañoo sukkandiku si loolu man dama góob ne di seen wéy nu ñu waxee ne ñii seen conscience moo leen war a jiite ñu resign Essa bu mu demee ne am na éene bi passé na éene dem na ba mu ko def mébét ba mu ngi cee dox ba mu dem ba waajuram bu góor jox ko blessing bi mooy mu ñaanal ko jox ko li nga xamante ne moom mooy kaddu bi ne may naa la sa lijaasa pour nga def ko waroon naa ñëw ne TRRC de am naa mandate ak yéen am naa geste bi maa def ak yéen waaye fu ma nekk ni dafa am li nga xamante ne moom mooy su ma continuer dina nekk conflict of interest kon maa ngee ñaan ngeen may ma pour ma simi suma namba tànka bi dem continuer def li nga xamante ne moom laa bugg a def pour ëllëg ak si biir bu ñu ma si xejamal ni kon tey jii dinañ doon wax ne Essa ki moo uyoo si man moom la doon waaye foo di foog ne continuer na ba jeexal liggéey boobu te moom si boppam wax na ne jamono bu mu amee éene boobu noonu waajuram mu ngee dunda kon am na lu ñuul si soow mi te war nañ koo seetaan. waaye eene nag boobu eene boobu wonewut ko bi moo def liggéeyam bi man noonu laa ko gisee daal time boobu noonu ok eene la woon ku nekk mun naa am intention ne lii laay defi su ma paree li maa def nii moom it xëy na loolu la amoon loolu soo waaye nag definitely si liggéeyam bi kenn gisul muy def rally mbaa muy wone daal ne mu ngi bugg a def naka taxaw élection daal. loolu moo ñuy yóbbu ci next topic bi even though dañ see gaaw parce que time bi mu ngi ñu bugg a xocc leneen nag moom mooy honorable mooy national audit report bi nga xam ne ñu ngi ko génnee yàggul noonu Ministry of Health nag daanaka fan yi ñu lu leen di tudda bari na even tey sax si paper si on the point newspaper ñu ngi wane ne Gambia Oxygen Company mooy company bi nekk di supply Ministry of Health oxygen cylinders si lopitaan yi ci réew Gambia ñu ne dañoo siis maanaam dañuy hold on because ministry ñu leen owe around $13.6 million te ministry ñu ngi bañ that claim but it's like recently am na yu bari nga xam ne ministry bi mu fay xew te national audit report bi bu ñu génnee wane nañ ne am na millions si bari nga xam ne dafa réer millions si bari nga xam ne amaana dugal nañ ko fi nga xam ne waruñ ko fa na dugal ngir procurement fu mu war na jaar si procurement committee mu war na jaar jaarale ko foofu te bu ñu demee tamit ba soxla ay receipt pour wane reasons si tax ba gars yi jënd loolu receipt yooyu kayit yooyu gisuñ ko yow story bi boo ko di xam naa ne gis nga story bi but boo ko riidee lan nga yëg daal. well dafa indicate ne definitely how ma daal whether it's factual but indicate na there is corruption somewhere. The corruption, I mean, definitely it's well established. Whether because although Ngurgi officially reacting to the audit leaked audit report, when a government, the ministry gives you gain a rebuttal, a press release, the report, some of these things. They blame the Standard newspaper for publishing it, as well as the blame the National Audit Office also for coming out, making it public without passing through certain places. Well, whatever the case, for Nanidal Amnali Faneka, so Ngurgi should be definitely interested in this aspect. Because that leader for warrant pour ñu gaaw to si bill anti-corruption bill bi nekk in parliament. Waaw Omar, unfortunately man dama yaakaar ne Gambia bés buñ sampee li nga xamante ne moom mooy an anti-corruption commission def ko mu nekk loi mu nekk an anti-corruption act bés boobu la corruption di gën a bari. Gambia man dama gis leena nguur bii nii dafa serious pour fight corruption nañ ko wax indi mo simplest term nguur gi serious pour fight corruption you see lu génn nii ministre bi moo ko njëkkoon a wax indi National Assembly so it is not rumored xam nga lu xew mooy su ministre génnee mu ne nit ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ñu doon liggéey si ministre bi am na ñi nga xamante ne sax dañ leen prepare li nga xamante ne moom mooy payroll from ki nga xamante ne moom moo nekk in the helm of affairs of that ministry sëñ bi lan nga nii daal pour war a def sa investigation nothing else so buñ ko
like jéem a sugarcoat pour mu mel ni ñii dañ def li nga xamante ne moom mooy lu yaaxaluwaat non ministre bi moo dem si National Assembly mu ne leen ne si time Covid 19 bii nii njuuj njaaj bi nga xamante ne moom moo nekk si biir réew mi si suma ministre yi dafa jéggi dayo ñëpp ne mut noppee ko ñu dem bañ dépasse xaalis si nit ñi fu ñoom fu leen so jëriñut askan bi tey bii ñu national audit bi ndax dafa leaked wala nit moo ko whatsoever let me just use the word leaked because génnut officially si bunta bu mu war a génnee nit ñi tasaare ko nga bëgg a blame ñi ko tasaare te sa ministre taxaw nañ ko wax mu resign non because ministre bi mu ko wax di National Assembly tamit nañ bàyyi di xool li nga xamante ne moom mooy pack pack procurement pack pack seen nañ bàyyi di xool li nga xam ne moom mooy GPPA régulation rek sëñ bi ñetti côté son moo gën a yomba am Gambia even sim card seriously because sama li xew man gis naa fi business entity yi nga xamante ne benn business entity da nga faa dem mu jox la 3 different quotation of 3 different businesses so loolu li ma wax ni ñoom ñoo ma ko gën a xam njuuj njaaj bu nekk si biir réew mi this government is not serious in fact amaluñu leen interest pour fight ko boobu wax nañ ko outside the Gambia Reuters bindoon nañ fi benn jamono li nga xamante ne moom mooy the level of li nga xam ne moom mooy corruption nothing happens dégg nañ fi fertilizer scandal nothing came out of it diplomatic passport scandal nothing came out of it petroleum bi so loolu lu mu laa woon mooy ne nguur gi li nga xamante ne moom mooy li askan bi corruption is not their interest so if they put up another commission xam nga li moo nekk kumba bu am ndey kumba bu amut ndey ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci commission bi dañoo am seen own criminals yi nga xamante ne they will be protected by the commission am ñi nga xamante ne they will be innocent. No cause man boobu duma ko I think we have strong Gambians honorable I think we have strong Gambians yi nga xam ne they can handle the institution mandate and it will can go well. Accept naa ne need nañ a commission at least su dee ne corruption xew na anywhere else at least there is a place you can go to report corruption boobu no I agree with Kausu to a certain extent its effect would not be very much felt because of corruption is ingrained in what is happening in this country. Why daal suñu amee commission then we are all corrupted because no suñu amee commission bi at least there is a one-stop shop where you can talk about corruption and if you have people with integrity they can be able to at least salvage something out of it. But this government is not serious about fighting corruption because Kausu lim na fi example si bari let's say for example in the case of the Minister of Health minister bi si boppam mu ngeen a say wax in Parliament for the government demonstrated that the seriousness of fighting corruption definitely is not very evident in the way they are acting. Leral is obvious because before the audit report you had this petroleum thing it has just disappeared from the public view. Nobody is talking about it. You had the 2 tons plus drugs if you nekon hard drugs. Nobody is talking about it except you and a Bantaketa disappear. Such a thing definitely it must be a big team. You just can't follow one individual throughout the world and so amute koku nothing is happening. Honestly something definitely is not about COVID Malayan génne woon nañ benn story xaw ma ndax yaa ngi koy remember when they said nit ñi dañ war a fay balaa ñoo am seen test yi ki certificate yi balaa gaay di ida génn si dëkk bi wala mën a jot kayit boobu noonu boobu tamit was another case boo xam ne yaakaar naa ne dañ ko jël rek put ko under the carpet rek bàyyi ko noonu jàlla. yeah xam nga the unfortunate thing about the Gambia mooy ne xaw ma ndax nit ñi seen boppam ñoo dee nasaxloo investigative journalist parce que the purpose of investigative journalist su defee mbir ba mu ko génn dafa am bunta yi nga xamante ne ñoo ko war a saytu and moo tax pour man mu gëm ne suñ fi yokkaatee beneen bunta dafa nekk another sleeping dog rek suñ déggee in the worst case scenario it will back and go back to sleep and the media is doing that. tey jii dafa am li nga xamante ne moom moo nekk di xew jamono boobu noonu dafa soo amoon test ci Covid-19 vaccine rather certificate in the Gambia dañ la daan allow nga tukki am na dëkk yi nga xamante ne si tunda bi lañ nekkoon duñ leen daan allow because already njuuj jaaj boobu noonu mu ngi fa woon tey suñ demee bañ si tuumal Gambia loolu noonu mun naa am some small economic gain si nit ñu ko def waaye soo xoolee di impact ban la moo julal ñi nga xamante ne ñoom ñoo legibly jaar through the process am li nga xamante ne moom mooy vaccine bi am li nga xam ne moom mooy certification bi yaa ngee sonal ñooñu si li nga xam ne dara xewut si and man dama gëm ne effects yooyu noonu moom moo gën a lambee réew mi to a point bi nga xamante ne benn time maa ngee waxtaan benn topic on young people and crime ma ne the government is leading young people to do crimes because xaalis yu bëri lañ fi tuddee ne pour ndaw ñi ak jigéen ñi la ñu ko nekk di tekkee they are not they shouldn't have been the direct beneficiaries tey
tey jii if those people are victims as a result of that ñu dem si yoon bi dem def li nga xamante ne that is where they will gain their pleasure nga ñëw nga ne nguur ndaw ñooñu noonu are the ones that you are going to victimize sëñ bi ku sàcca si pen nga noppal ko rafetal ko. anyway ñun am nañ interview ak président bi si boppam moom mu ne you know bañu taxee corruption bañu ko fight but foog ñu provide evidence. su gisee evidence. It is government's responsibility. Yeah. That is not us. loolu tax ma ne suñu defee commission bi at least I mean there is a place you can go to I mean am na a commission you know so su dee ne am nga any evidence about any corruption happening anywhere else am nga fi nga war a dem waaye right now you know fan ngaa dem. Policy they definitely don't have the capacity who else do you go to pour report affaire corruption so loolu tax commission bi dafa necessary man loolu laa foog daal. anyway loolu moo ñuy jeexalal loo programme bi tey parce que time bi fu mu nekk nii daf ñu xaw a xoj loolu moo nekkoon waxtaan di nga xam ne tey bëggoon nañ ko am ak askan bi tey ak ñu ñuy seetaan ñu nekk si internet bi ñu ngi leen di sant gërëm bu baax a baax am na ñoo xam ne ñu ne living in a very sad nation, and that is from Karanjai. Then you have Suleiman Jallo who said, all these matters shall settle in court of law. If the state bend the law because of individual interests, shall put state in jeopardy. So some of those things have been said on the internet. ñu ngi tànk ñooñu tamit ñu follow ci internet bi. Honorable ñu am mbégte ak kontaan si teewaay bi nga teew tey even though guddi na waaye ñoo nga fekkas ñu si studio si. Thank you very much man kontaan naa trop pour teewee ci seen programme bu am fayda bi. Kawsu ba beneen alarba incha allah. waaw jaajëfal askan bi rek jaajëfal tamit honorable parce que lii la doomi réew mun a réewam te honorable even jamono bi nga xamante ne mu ngi woon si place yi ministerial position bokkoon na si ñi nga xamante ne represent na Gambia to the fullest always su ma ko dee xoolee rek mooy jamono bi nga xamante ne amoon na interview ak BBC mu wax li nga xamante ne ñu bëri dañu rafetlu woon ne loolu moo nekk digga naam benn jamono boobu ku nekkoon interior ministre dafa amoon different view mu grant li nga xam ne moom mooy lii waaye réew mi loolu lañ soxla nañ am nit ñi nga xamante ne dañoo xam ne place yi ñu leen jox dañ ko amee rek si yoomal xiyaamee lépp luñ si def yàlla dinañ ko xisaab te nga xisaab sa boppa moo gën nga dem be li nga xamante ne moom mooy ëllëg ñu laa xisaab si baameel jox askan bi dig daje beneen aaral wa fii ci Star TV seen programme bi leeral. mbokk yi leeral la woon ak Omar Tunkara Kawsu Badji ak honorable Demba Ali Jawo ñu ñoo àndoon ak yéen ci àllarba bi incha allah ba beneen àllarba dinañ dellusiwaat jaajëfal suñ team bi ñu àndal ba ci doore ko Mr Mohamed Ba. Rohi Mbaye jaajëfal Yaamu Ndaw mi nekk ci kontóoru mi jaajëfal Aliou Tunkara mi nga xam ne moom itam mi ngi jàppoon ci programme bi mbokk yi jërë ngeen jëf ba beneen àllarba incha allah.